gars yi sama gars yi man benn laaj rek lay laaj benn laaj mooy Afrique kañ lay développé bu dee Afrique ñi ko war a développé ñii dañ leen di rey ñii ñu jëm leen tëj comme Ousmane Sonko léegi daal jaami ñu nekk ci mbedd mi gor ñu tëj leen dégg nga ma de jaami ñoom El Hadj Diouf ay Aïssatou Diop Fall jaami ñoom la ñuy génn gor yi nag gor yi ñëw am xel am xam-xam war ñoo génn si lëndëm gii ñooñu ñu fexeel leen tëj leen noonu lañ def Lumumba def ko Mamadou Dia def ko Cheikh Anta naan day mandi amul xam-xam loolu ko Senghor def naan Cheikh kii c'est un ivrogne te ak Cheikh Anta xoolal bu lu mu am carbone 14 ne ñëpp a ñuul c'est en fonction du climat que le nit di changé ne tey jii maanaam nit ñëpp a tolloo degré d'intelligence su fekkoon tey jii nit ñi yamuñu kii tubaab bi mooy réflexion mooy gën a gaaw bu nit ku ñuul mais ñëpp ko tolloo tàggat la rek ak ñi am pare su xalaat xoolal ma Cheikh Anta loolu muy wax rek nee na yàlla buy li tax nit ñuul yàlla buy sàkk du sàkk segg bu weex segg bu ñuul day ñëw sàkk benn espèce léegi kooku nag après environnement bu muy dem moo koy définir muy changé kon ñun ñi nit ku ñuul ñooy maamu tubaab Cheikh Anta loolu la def ba war a ne xool Cheikh Anta dafa ay science ay fra lépp la ay te quand il explique tu comprends tu vois mais Senghor lu mu def avec l'aide des blancs l'histoire se répète avec l'aide des blancs mu ñëw naan c'est un ivrogne ki day kii ba Cheikh Anta gis loolu noonu lañ ko ñàkkee Mamadou Dia bu mu ñëwee tamit noonu Isaïfil indi fi lekkalu laab indi fi justice jeunesse du yaafus am leen diine ñu tëj ko ba mu màgg gën a ñàkk ay bëtam noonu tey jii ñu Ousmane Sonko Isaïfil ñu ne salafiste la ibaadu la Isaïfil day féewale diine def lu ne ba tey jii ñi koy jiñ viol boo xam ne tey jii bul ko laal bu ko jigéen moom yëgul tiinul Isaïfil le seul meilleur qui la mooy dem foofu di faju waaye léegi Afrique ku koy defar yéen daal bëggu leen ku baax quoi yéen daal li ngeen bëgg te jàll mooy ay El Hadj Diouf ay faux type ay Cambay ay El Hadj Ibou Diouf ay Birima Mbaamu Xuux jaami daal ñu nekk si biti gor yi ngeen tëj leen ay waay na seen yaram daw mais nag ñi may waxal nii xam naa du politiciens yi parce que tey ji nee naa la bu ñu la saraxal doome RAM saraxal politicien bu ñu la saraxal yéefar saraxal politicien bu ñu la saraxal jaam saraxal politicien bu ñu la saraxal workat saraxal politicien bu ñu la saraxal sàcc saraxal politicien saraxal koo xam ne te amul conscience saraxal politicien saraxal koo xam ne te amul ak rasu saraxal politicien bépp bullshit bu nekk si àdduna bu ñu la saraxal li ab mbaamu xux ku ne saraxal politicien parce que amuñu conscience amuñu rasu seen intérêt rek ils sont tellement égoïstes moo tax bés penc ci man gëm naa ne politiciens yi ñooñu fay yàggal parce que tey jii dafa mel ni rek yàlla li mu la def misaal tey boo demee tribunal booy bi sàcc ginaar mercredi dañ koy jugé jox ko sursis 2 mois mais bu dee procès boo xam ne tey politicien la mu mel ni ay Karim Wade wala ñeneen ñi toujours rek retour au parquet parce que lu si mooy bëri sàcc yi bëri donc politiciens yi xool leen seen bopp Isaïfil am na ñu leen fi jiitu dem ba léegi ñëwuñu kenn du yóbbaale na rafet moo gën. Waaleykum salaam grand Ousmane Sonko for life jaajëf wax la ak booy boobu grand